bon tey ñu ñëw ci nga xam ne moom la ñu war a waxtaane tey muy moom itam kenn ci gaa yi rek am solo lool ñu war koo déglu bu baax te roy ci moom rawatina jeunes yi ndax day ndaw teel a dugg ci l'islam waaye moom moo njëkk a doon ambassadeurul islam xam nga loolu rek doy na dara ah ndax day doon diplomate boo xam ne boobu diplomatie xewut waaye moom xelam mu jub ak mbaaxam ak mën a waxam tax na yonent bi tànn ko mu nekk premier ambassadeur bu l'islam ca Medina benn ñaareel ba ajjuma ji njëkk a julli ci l'islam moo ko jiite loolu am na solo yonent biñ farataalee bi farataal ajjuma waree fekk moom mi ngi Màkka mënu koo julee ko waaye dafa yeble ci moom mu dem mu jiite moo tax kii ñuy waxtaane moo njëkk a julli ajjuma ci l'islam julli mbooloo loolu itam daraja la moom dafa am àllal ba pare dëddu àdduna ndax ndeyam ak baayam dañoo richoon di ko solol ay yëri yu rafet nga xam ne parfum waa Màkka gépp dañ koo xam bu jubee rek gumba yi sax dañu kooku de sawaay la ndax parfum yi mu doon sol ak yi mu doon xeeñ ak yëri yi mu doon sol dafa cher nekk koo xam ne ñaari baayam ñaari waajuram jaral na leen lu ne waaye ba mu déggee yonent bi rek daa bàyyi loolu lépp dugg ci lislaam ñu koy buggal nag buggal yu métti wax nañ ne li mu daj ci mbugal amul kenn ku daj lu ni mel kon nag loolu itam daraja ni mu doone premier ambassadeur doon ki njëkk a julli àjjuma noonu la doone itam ki njëkk a yor drapeau yonent bi alayhi salaam ndax ba ñuy dem Uhud ba ñuy dem Badar moo yor drapeau te Badar moom lañ njëkk a xeex ci xar moo doon porte drapeau loolu itam loolu moo ko jëkkatoo yëmut ci loolu waaye moom wax na ay wax yu bokk ci alxuraan te alxuraan wàccee googu loolu lu yéeme la waaw mbir xew nga wax ndege aaya alxuraan te aaya bi wàccegul aaya ba ñëw répété la mu waxoon loolu itam lu yéeme la te moom mii ñuy waxtaane moom def na ko kon nag nit ku yéeme la ku bëri ay daraja koo xam ne yonent bi ku ko fonkoon la ba tax mu tànn ko ki mu njëkk a yebal mu dem Madina moom moo tax ñu tudd ko xaamilu liwaa'i xaamilu liwaa'i mooy porte drapeau yonent bi alayhi salaatu salaam kooku mi nga tudd Mus'ab ibnu Umayr radiyallahu anhu mu ne man haza al fata zu al arbaati wa ishrina rabian allazi yamsi muxtaalan fi turuqaati makka wa idruhu yasbiquhu innahu axsanu fidyaani makka li mattin wa anhamihim nicmatan wa aktharuhum jamalan wa shababan innahu la asiru lada abawayhi allazayni kaana yuksiyaanihi bi araqi siyaadin wa anhamiha wa aghlaaha wa ahlaaha wa ala qadri zinatihi almuzhari wa bahaa'ihi kaana tayyibun macdinuhu wa xubrahu fama in samiha bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xata saaraha ilayhi fi daari arxam ibnu abi arxam fa baayaahu wa yuslimu ala yadayhi maha saabiqina ila alislam wa yuxfa islaamuhu an walidayhi wa yataraddadu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sirran yastamihu minhu wa yaxfazu anhu mu ne kan mooy xale bu góor bii nga xam ne ñaar fukki at ak ñeent rek la am rabi mooy ay lool li maanaam ci ati wolof yi ñaar fukki looleeg ñeent képp la am ki nga xam ne bu ma saa di dox da daan tiitaru di rëy lu ci kaw nit ñi maanaam doxe noo xam ne daal wane ne am na xaalis riche na lim sol kenn solo ko noonu la daan doxee fii turu xaatimat te nag parfum bi moo koy jiitu maanaam fu mu jëm xet gi ba faa egg xet gi mooy woon ñëpp ne parfum bu cher boobu day Musab ibnu Umayr moo koy laal innahu ahsanu fidyaani makka mattan maanaam ni mu daan defar kawar gi nag njañ li matta mooy njañ moom moo ci gënoon defet coiffure naka noonu moo ci ëppoon xiiwal maanaam ni mu daan solo ak ni mu daan mel ku namul fenn ni ko gaa yi waxee léegi la woon rek moo ci gënoon a rafet ba pare gën cee nekk gune ci mboolem waa Màkka xale yi Màkka yi ba pare nag ñaari waajuram riis ba pare bëgg ko ñoom ñaar ñëpp dañ koo bëgg di ko solo yëri yoo xam ne moo gën a seer
te gën a rafet te gën a tàkk maanaam mën nga ne buñ doon jamono tey ñu ne ay jesneer lañ ko doon xottil muy sol ak yëre yi gën a cher rek mu di ko sol yëre yi gën a cher te gën cee rafet moom la daan sol nga xam ne bu ko solee day tàkk ñëpp xam ne kii ku am xaalis la ak ni muy defee ko waa fii ñëpp ñee ko mu ne waaye nag noonu mu rafete woon ci zahir ba ñëpp bëgg ko yàlla xam na ne noonu la biiram meloon ci ak baax ak bëgg lu baax ak maanaam kum jëflanteel rek nga yëg ne nit ku sérieux ngi nii ku baax ngi nii daal noonu la meloon bi lislaam xew bi mu ci dugut noonu mu daan dox di soloog yooyu yëpp boobu lislaam dafa ñëw ko waaye nag noonu biteem bi mel noonu biiram bi mel ci baax ndax ba mu déggee yonent bi alayhi salaatu wa salaam rek muy woote rek bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a daw fekk ko kër daaru arxam ibnu abi arxam mooy fi yonent bi daan làqu bi muy doog a woote nga xam ne booba day nëbbutu di woote moom foofa la jébbaloo moom jébbalu ci yonent bi ànd ak ña nga xam ne ñoo njëkk a dugg ci lislaam ba pare nag di nëbb lislaamam parce que yaayam ak baayam niñ ko bëggee ak niñ ko fonki yëpp ak liñ koy jëndal yëpp li mu nekk seen diinee tax léegi nag mu tuub ba pare di ko nëbb léegi nag di def saa bu yonent bi demee foofa rek mu daal di làqatu dem fa di déglu yonent bi di wattu itam li aaya yi wàcc moom alquran ci ñi ko njëkk a mokkal aaya yu wàcc ñi koy njëkk a mokkal ci la bokk ndax da daan taxaw yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne wa fi yawmin min al ayam yabsuruhu Usman ibnu Talha ahadu rijali Qurayshin wa min qabilatihi bani abdiddar yusalli fa yasrahu ila abawayhi yuxbiruhuma bil xabar wa tasuuru saairata al abi wal ummi fa yuxsibaanihi wa yusiqaanihi wa yamnaani anhu taxam wa yajmahu alayhi qawmuhu yuhaawiluunahu insaa'ihi an islaamihi taaratan tarxiiban wa taaratan tarhiiban wa yasmudu alfata wa yasbutu ala islaamihi gayra mubaalin bi taasibin wala xirmaan xata tutaaxa lahu alfursata fa yahrabu muhaajiran ila alxabasa maha almuhaajirin al awalin ci noonu la sax di déglu di yonent bi alayhi salaatu salaam di làqu di nëbb ak ngëmam ba benn bis nag ku ñu wax Usmaan ibnu Abi Talha moo ko romb te ñoo bokkoon genn giir muy ngir bani Abdiddar ba mu ko gisee nag moo xam ne kii ci mbokkam lay bokk te xam naa ne yaayam ak baayam yëgul na tuub na mu daal di gaaw dem ci yaayam baayam ne leen yéen kët seen doom ji dugg na ci lislaam daal di koy boole ba mu ko defee nag yaayam ak baayam daal di révolté ci kawam la wa tasuura sa'irata abi wal ummi fa yaxsibaanihi ñu di ko tëj ne ko yow dégg na da ngaa dugg ci diine ju bees yi di yàlla yi di ko tëj ci néeg di ko yeew ba mu dëgër te duñ ko jox lekk duñ ko jox naan bàyyi ko fa ne ko foofu fekk génnoo ci diine ji doo lekk doo naan ak di ko dóorlu mu ne xeetam maanaam ay bokkam yépp sax dañ daan dajaloo ñëw ci moom di ko jéem a génne ci lislaam léeg-léeg ñu ñëw di ko dig ay neexal naa ko xam nga ne yow ni nga mel ak ni nga baax ni maanaam di ko wax ñu neex ngir neexal ko loolu jeunes yi nekk ci lu baax aussi nañ ci bàyyi xel xam ne boo nekkee ci loo xam ne lu baax dara waru la caa mën a génne ndax kii ndaw la woon waaye dañ ko daan neexal léeg-léeg ngir bëgg mu génn ci dini su tee ñu di ko xëbal waaw taaratan bi tarxiib wa taaratan bi tarhiib kon léeg-léeg ñu daan ko xëbal waaye wa yasmudul fata dafa meloon ni aw doj wa yasbutu ala islaamihi sax ci lislaamam bañ leen a faale gayra mubaalin bi taazibin wala hirmaan ku nekk ci lu baax faw nga am ay gàllankoor ak i jafe-jafe waaye loolu ak sa morom yi lay saboote yu demee noonu warta tax mu wóor la ne lii moo gën li ñu nekk loolu rek nga koy bàyyi kon saxaaba bii ne ñuy jàngal ne gune wala ku nekk ci lu baax waroo ñàkk fayda rek ba kon ñëw jële la ca ci loolu la sax ba yàlla dogal yonent bi ne nañ gàddaay dem Abasha muy Éthiopie ndax am na buur bu baax bu fa nekk bu maanu muy Najashi xamal ko saaba yi daal di gàddaay di dem Musab mi daal di rëcc ay waajuram ànd ak ñoom kon nag ci ñi njëkk a gàddaay dem Abasha la bokk wa yahudu Musab ibnu Umayr radiyallahu anhu min alhabasa maha muhajirina ilayha hina wasalat ilayhim ihsasa islami ahli makkata wa faja'ahu aljamihu
بعدم صحة الخبر، ويشتد الإساءة أهل مكة للمسلمين، ويلقى مصعب ابن عمير نصيبا أكبر من تعذيب والإيذاء والهرمان. فيقول سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه: كنا قوما يصيبنا سلف الحيش بمكة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما أصابنا البلاء اعترفنا ومررنا عليه فصبرنا. وكان مصعب ابن عمير أنعم غلام بمكة وأجوده حلة مع أبويه، ثم لقد رأيته جهد في الإسلام جهدا شديدا حتى لقد رأيت جلده يتحشف كما يتحشف جلدة الحية. moom Mus'ab nag bi mu demee gàddaay bokk ci ñu demee Éthiopie, benn bis dañ faa toog ba mu yàgg ñu dégg ne ah yéen kenn mën ngeen a dellusi ndax waa Màkka yëpp dugg nañ ci lislaam léegi. ñu ne ah daal di daw ñoom ñëpp gaawantu ñëw, waaye bañ duggee dëkk ba ku ne dem sa dëkk rek ku ne dem sa kër rek dañ leen a jàppaat. ndekki yoo xabaar booba wérutoon. moom Mus'ab nag dañ koo jàppaat yeew ko di ko dóor yu metti nga xam ne ñëpp lañ doon mbugal ñoom julli di déppoon, waaye moom Mus'ab moo yenu an nasib al akbar min al azab, maanaam la gën a métti ci mbugal moo ko doon daj moom Mus'ab ndax di ko yaayam ak baayam yeewal wala hirmaani ak xañ ko lekk ak lépp nga xam ne du ko def. nee na ku ñuy wax Saad ibnu Abi Waqaas nee na wallahi ñun dañoo nekkoon di ñu métti ak dund ñoo ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci Makka. nee na lu ne dal nañu ci ay balaa, waaye dañoo mujj comprendre ko te nangu ko muy métti ñuy muñ. maa ne waaye nag liñ doon muñ Mus'ab ibnu Umayr mii nga xam ne moo doon xale bi gën a mën a xéewu, maanaam moo gënoon a am li mu bëgg ci Màkka. xale yu mag yëpp moo ci yaayam ci gënoon diis gën koo bëgg di ko defal lépp lu mu bëgg, nga xam ne la gën a cher lay takk bu dee takkaay. waaye mujj na de ñu sonal ko soona boo xam ne ci lislaam yàlla xam ne dama daan xool yaram bi gis muy xub nii yaramu jaan di xube di xobbi ko. nee na loolu gis naa ko ci Mus'ab te Saad ibnu Abi Waqaas moo wax loolu. wa yurwa Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhu fa yaqul: inna la jalusun ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi lmasjid istalaha alayna Mus'ab ibnu Umayr wa ma alayhi illa burdatan lahu marquqatun bi furwin falamma ra'aw rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam baka lillazi kana fihi min an-ni'ami wallazi huwa fihi al-yawma summa qala sallallahu alayhi wa sallam: kayfa bikum idha khada ahadukum fi hullatin wa raha fi hullatin wa wudihat bayna yadayhi soxfatan wa rufihat uxra wa satartum buyutakum kama tasturul kaabata. xaalu ya rasulillahi nahnu yowma isin xayrun minna al yowma nafraqu li ibadati wa nukfal mihnatu fa qaala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam laa antumul yowma xayrun minkumul yowma isin. nee na sidna Aliou ci boppam moo nettali ne mës nañoo toog ci kanamu yonent bi alayhi salaatu salaam ci jàkka ji. nee na yëguñu lu ñu rek Mus'ab ibnu Umayr ne tëll. yàlla xam na ne ab lu mel ni ab jàllaa bi la yor boo xam ne dafa bënn ñu daax ko ak deri jinax ak deri maanaam loo ko mën a tafe daal maanaam sa mbubb noo ko mën a tafe rek maanaam ndax ñàkk gu metti gannaaw bi mu duggee ci lislaam te xoolal fi mu jógee rek ak ni mu meloon ak ni mu riche, waaye mujj na muy sol mbubb moo xam ne fu ne dañ ko faa daax xam ne deri njaa àll yi lay fab bu ko feesee ba mu set mu taf ko ci ngir bañ xotti ko yi feeñ. nee na bi ko si Rasulullah gisee dafa jooy ndax ni mu tumrankeeg ni mu mel rek ak mu xam nam meloon démb. yonent bi daa jooy mënta tee boppam mu di leen xool ba mu yàgg mu ne waaw yéen saaba yi maa ngi leen di laaj ana naka moog yéen bu ngeen demoon tey ba xiiwal yi di tegu saa buñ tegee ndab teg ngi teg leen leneen ci ay xiiwal saa bu ngeen solee mbubb tey bu subaa ngeen sol mu ko dàq ngeen dem ba seen kër yi ngeen di ko sànge ni ñuy sànge kaaba gi fi mu doon waaw bu boobaa nu ngeen di mel. nee na saaba yëpp tontu ne yaa Rasulullah bu boobaa kay keroog mooy gën ni ñu mel tey ndax ni ñu mel tey métti na lool waaye buñ melal noonu ngay wax kon dañuy feex jëm ci jaamu yàlla
kon dañuy mucc ci ay coono ak i duma yonent bi ne déedéet yàlla xam ne nii ngeen mel tey moo gën bu loolu amoon bu ngeen ko ñu dégg war caa déggee kon jullit nekk ci ay jafe-jafe sax lu baax ci moom la leen yonent bi jàngal foofu ne leen déedéet bu leen yaakaar ne bu ngeen demoon tey ba xéwal yi wër leen ngeen sol ay yëre yoo xam ne bu ngeen summi sol beneen bu ko dàq ñu leen taaj ndab yu neex yoo xam ne bu ñu teggi teg bu ko gën nee na nii ngeen mel moom ngeen di gën foofu bu loola amee mu ne way asalullaha tabaraka wa taala bi farajin wa yaati bahdu ahli almadinati ila makkata fi ahadi mawsimiha wa ya'radu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alayhim islama fa yasrahu llahu tabaraka wa taala sudurahum wa tamma albay'atu alaqabatu alula wa yashhadu 12 rajulan min rijali makkata min rijali madina wa yabhasu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mahahum Mus'ab ibn Umayr muhalliman wa hadiyan yaqra'uhum alquran wa yufaqihuhum fi ddini wa kana awwala safirin lil islam wa yanzilu Mus'ab ibn Umayr fi diyafati Azhab ibn Zurara wa yalbasu min thiyabihi wa yamsi fi turuqati almadina yaqra'u alquran ala annas wa yad'uhum ila ibadati llahi alwahid alahad wa yantasiru alkhayra wa yasilu ila sadati wa yantasiru alkhabara wa yasilu ila sadati almadina wa zuhamaiha fa yasrahu Usayd ibn Hudayr muqdaban ila bayti Asad ibn Surara wa mahahu harbatuhu fa isa bi Mus'ab ibn Umayr yajlisu wa hawlahu an-nas yaqra'u alayhim al-Qur'an fa yaqulu lahu ma lakum wa lana ji'tum ila hayyina tusaffihuna muhtaqadatina wa tasrifuna an-nas an ilahatina izhabu anna in kuntum la turiduna an tafqadu hayatakum wa yakhafu al-jalisuna hawla Mus'ab ibn Umayr wa yahummu bil insiraf anhu walakinna Mus'aban bi hikmatihi wa hudu'ihi wa wusuqihi bi imanihi wa wusuqi imanihi yaqulu li Hudayr ibn Hudayr Asad ibn Hudayr atajlisu fatasma fa in radita amran qabilta wa in karihta kuffa anka ma takrahu qala Usayd ibn Hudayr ansafta wa wada harbatahu wa jalasa yasmahu Mus'ab allazi ka akhasa yasrahu aqidat al-islam wa yaqra'u al-Qur'an bi sawtin raqiq wa la yamliku Usayd ibn Hudayr ila an yahtifa min ahmaqihi bi kalimati at-tawhid fa kabbara al-hadirun mu ne noonu la Mus'ab def nekk Makka nekk Medina ba suñ borom defal dogal xéewal ñëw waa Madina ñëw di aj si ci aj ji bu ma saa ñëw xam ngeen ne yéefari daan nañ aj si Makka booba du l'islam ñëwagul sax waaye daan nañ ñëw ku ne indi sa yàlla ñuy tawaaf si Kaaba gi li ñuy wax mawsimul hajj bu ma saa jot ñëppay ñëw am nag ñu ñëw ci Madina yonent bi nag di kor ñii nga xam ne ñooy ñëw ci mawsim bi di leen gaaral boppam naa leen man de l'islam laay wone te yàllaa ma yónni ñoom gis rek wéet ak ñoom léeg-léeg ñu tontu ko lu neex léeg-léeg am ñu ko jànni ba yàlla dogal rek mu gisee juróom-ñaari nit ñu jóge woon Madina wéet ak ñoom wax leen boppam rek yàlla sa borom ubbi seeni xol ñoom ñu gaa yooyu seeni xol ñoom ñëpp ñu daal di nangoo tuub jaayanteeg yonent bi li ñuy wax ay al bay'atul aqabatul ula ñu daal di fukki nit ak ñaar fekke na ko ci waa Medina ñu daal di jaayanteeg yonent bi ba ñu dem nag suñu yonent bi daal di yebal kii ñuy waxtaane tey muy Mus'ab ibn Umayr mu dem di leen jàngal di leen gindi di leen jàngal alquran di fexe itam bañ dégg seen diine kon nag ci loolu ci la nekkee premier ambassadeur ci l'islam fa kaana awwalu safir li islam ba mu demee nag moom Mus'ab mi ngi dal ci ku ñuy wax Azhad ibn Zurara moom Azhad moom Mus'ab da daan toog da daan lekk ci lekkam moom Azhad te di ànd ak moom di sol ay yéreem ndax ñàkk nee na mu dugg ci mbeddi Madina yi fu mu toll di jàng alxuraan di woo nit ñi ci jaamu yàlla mi nga xam ne mooy kenn nee na xabaar bi daal di wasaaroo ci biir Madina
ba egg ci sangi Medina yi nga xam ne ñoo fi ëppoon doole ak kilifa ya mu ne fa yasrahu Asad ibnu Xudayr benn waay bu ñuy wax Asad ibnu Xudayr ci waa Aws la bokkoon bi mu gisee li Mus'ab di def mu metti ko daa fab ab xeejam rek daal di waaxu wuti Mus'ab ci kër Asad ibnu Suraara ñëw ne ko waaw yéen luñ joteeg yéen ba nga ñëw fii di dofloo sunu yàlla yi man di ñu deseloo naan yàlla yi baaxul di soppi nit ñi ba ñuy bàyyi suñu diine ji lu tax ngeen ñuy def loolu lu tax ngeen ñuy tooñu noonu léegi dama bëgg ngeen jóg fii ngeen koy waxee léegi bu fekkee bëgg ngeen seen bakkan yi dara te kooku boobu yéefa la tuubagul nee na mbooloo mi bi ñu gisee kooku ak ni mu ñànge dañoo dañ ne bërit ñoom tam bëgg a dem Mus'ab daal ni leen toog leen ndax moom Mus'ab ci ak teyam ak déggam ak diplomatie bi mu jàng ci yonent bi ak wóolu gu mu wóolu ci ngëmam nee na ci la ne tekk ba Usayd wax ba pare mu ne ko waaw sang bi tee ngaa jekki toog fii ñu déglu li ñuy wax suñ ñu fekkee wax nañ loo xam ne nangu nga ko nga jël ko muy sa njariñ su fekkee wax nañ loo xam ne neexu la nga wax ñu jóg waaye yow xamagoo lu ñuy wax rek ñëw ak sa mer nee na wax jim ko wax dugg ko lool ak maandu gi ni mu maandoo nee mu ne ko an saft ne ko yow wax nga wax ju maandu noonu la nit ku baax te am xel war a def daal di sëpp xeej bi ne ko toog nag ne ko waxal ma dégg waaye ba mu toogee wax mu dégg Mus'ab wax nañ ne jox na ko ay misaal yu bëri jàngal ko alxuraan ci baat bu neex waaye xam nga alxuraan buñ koy jàng te nga dégg arab day dugg ci sa biir xol waaye bi Mus'ab di wax boobu moom mën a téye boppam bokk na ci misaal yi mu ko jox mu ne ko waaw sang bi boo yoroon sa waruwaay di tukki bu sori nga def ci sa li nga bëgg yëpp muy sab yóbbal nee na nga dem ba ca yoon wa nga sonn tëdd di noppalu nee na bi nga tuddee di noppalu rek yow gisatoo kii bi gisatoo yóbbal ba nga xiif ba deete amoo looy lekk nee na nga tëddaat ndax sonn ak mar ak xiif di yaakaar ne da nga fa dee ne nelaw tuuti rek ñuy na fëgg la nga yeewuwaat mu ne waaw boo yeewoo fekk bool bu baax bu ñu teg sa wet te li nga gën a bëgg yëpp nekk ci moom daa mel ni dalaa xam ki fi teg bool bi nee na ndax bu fekkee da ngaa bëgg ceebu jën la bu fekkee da ngaa bëgg ay fruits yaa ngi ci bu fekkee da ngaa bëgg ndox mu sedd wala lu mu mënti doon daal def na ko ci daal di teg sa wet nee na bi nga yeewoo ak sa xiifaay waa jaa ngi koy déglu rek de mu ne ko waaw mu ne nga yeewoo ak sa xiifaay rek daal di tiim bool bi rek lekk buy bëgg a dee ne ba nga lekkee ba pare nag waaw est-ce que doo geestu ndijoor ak càmmoñ di xool ku fi teg bool bi mu ne tekk ba mu waaw kay loolu de bu amoon moom waaw dinaa gestu nag gannaaw bu ma lekkee ba pare xool ku fi teg bool bi mu ne ko yaa subhanallah doomu adama ci kaw suuf noonu la mel mu ne ko ci naka mu ne ko li nga soxlaw yépp te mënoo koo ñàkk indaale woo ko fi bi ngay judd ndox mi doomu adama mënta ñàkk ndox fur wi lekk gi li ngay lekk li ngay sàngoo yépp fi nga ko fekk indaale woo waaw boo ci jëlee di xéewlu nag di war ci fas yi te mënoo bind fas di war ci giléem yi di lekk ci gàncax gi waaw doo laaj nag gàncax gi ku ko fi def mu ne ko kay mu ne ko yàlla l'islam noonu la demee mu ne ko ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah ci saase la daal tuub bi mu déggaloon moo tax mu ne bi mu sabdi laataa eggale Usayd ibnu Xudayr amul dara lu mu def lu dul ci biir lëgg-lëggi xolam tudd na baati tawxiid yi mu ne fa kabbiral muhaajiroon ña fa toogan yëpp ne allahu akbar te fekk bi muy ñëw moom Mus'ab magam ma ko yónni mooy Saad ibnu Muaaz waxtaane woon nañ ko fi moom mooy sayyidu bani Aws waaye Mus'ab mii Saad moo ko yebaloon ne ko demal ci waaj yee di dofloo sunu gone yi ne ko na jóg foofu mu daal di fab xeej bi dem ba mu demee waa ji jaar ak moom foofu Usayd daal di tuub ci saase ne ko nag sa waay toog leen fii continuer maa ngi dem am na ponkal mu mag ñu ne sama ginnaaw su ñëwee jaaral ak moom fi nga jaar ak man rek du ma la wax dara mu ne ko waa demal bi ko Saad ibn Mu'aaz séenee mu ñëw rek dane maa ngi giñ ci li ñuy jaamu ne kii kanam gam demoon ak gii di ñëw bokk mu ñëw ne ko na nga def ana waaja mu ne ko demal ak sa bopp du ma la wax dara eggal fa sa bopp sa waay daal di fa bab xeejam moom tam dem ba mu demee Seydina Mus'ab bi ñuy waxtaani jaar fa mu jaaroon ak moom rek waaye ba muy laataa eggale tudd na baati seede yi bu yàgg moom ba mu ñëwee nag daa fekk mbooloo mépp toog di ko xaar ndax moom moo jiite Bani Aws ba mu ñëwee ne lu ma doon ci yéen ñu ne ko sunu sang doomi sunu sang mu ne nag sama kilifteef bis ki tey dindi naa ko ci yéen li fekk tuubu leen dugg ci lislaam ci ma nekk xeet wépp tuub ci saasi
kon nag loolu diplomatie kii ñuy waxtaane ak mën a waxam ak mën a teg talam nga xam ne uddu ilal mawxisati xam nu koy waxati waaw bil mawxisati wala xikmatil xasana moom la bëri woon loolu tam di ko mën a def ci képp kum jàkkaarloo bu la waxee faw rek loola dugg la moo tax mu ne wa yatakarraru al amru maha Sa'd ibnu Mu'aaz noonu def ak Udayl noonu la def ak Sa'd ibnu Mu'aaz allati yasrahu bi i'laani islaamihi moom itam mu gaaw daal di leeral islaamam daal di dugg ci islam naka noonu wa yaslamu xawmahu bi islaamihi xootam yëpp daal di dugg ñoom itam ndax ak duggam bañ ko déggee Sa'd ibnu Mu'aaz mooy sangu Bani Aws te Aws ak Xasraj ay wujj lañ mës a doon ba ko Sa'd ibnu Ubaada déggee rek moom itam daa dem tuub moom itam nga xam ne ñooy ñaari famille yi nga xam ne ñaari giir yi nga xam ne ñoo nekkoon Madina di xeex yu yàgg yooyu mu ne wa yasbaxaani al xayyaani al aws wal xasraj fi duxuli fi hada diin al jadid allati ashraqat al madinatu bi nuuriha wa diyaihi walam yabqa baytun fi lmadina illa wa fihi zikru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa yaati mawsimu alxajji fi aami taali wa isaabi Mus'ab ibnu Humayr radiyallahu taala anhu qaadimun min almadina wa mahahu 73 rijalan wa imra'atani yubaayixuuna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ay bay'atul aqbatil saaniya mu ne ci noonu lañ def nag ba l'islam dugg ci mbooleem këri Madina ji sang yu mag ya ci boppam ci giir Bani Aws ak Xasraj ñoom ñëpp ñu dugg ci l'islam Madina gépp daal di leer naññ ci leeru islam ah tudd yonent bi nag foo kër goo dugg rek ñu ko fay tudd nee na ba ko defee ci at ma ca topp ba ñuy aj si Seydina Musab daa ànd ak juróom-ñaar fukki góor ak ñett ak ñaari jigéen ñoo ñëw bañ ñëwee ñoo ñëw nëbbutu def li ñuy wax bay'atul aqbatul saniya waaw wala kubra ñoom beneen jaayante ba nga xam ne ci doj ñuy wax aqaba fa lañ dem jaayante yeneen fi juróom-ñaar fukki góor ak ñett ak ñaari jigéen dugg ci lislaam wa yahudu Mus'ab ibnu Humayr radiyallahu anhu ila al madina yufaqihu ahlaha wa yuallimuhum al quran wa yusalli bihim awwala jumhatin sulliyat fi l islam ci loolu la delluwaat nag ba mu delluwaatee Madina muy jàngal waa Madina di leen taril Qur'an ñuy dégg ba yàlla dogal nag ajjuma ji njëkk a war ci lislaam yonent bi yeble fa ñu wax ko mu fekk si Ammar ibnu Yaasir mi ñu waxtaane woon bii passé moo tabax jàkka ja fa lañ jullee ajjuma ji njëkk ci lislaam suma yalxaqu bihi Abdullahi ibnu Ammi Maktum kenn ci noddikati yonent yi muy ku ñuy wax Abdullahi ibnu Ammi Maktum daal di dem dabbi ko moom itam gàddaay fekk fa Mus'ab bi ñuy waxtaane summa Ammar ibnu Yaasir dem fekk ko fa wa Saxdu ibnu Abi Waqaas ku ñuy wax Saxdu ibnu Abi Waqaas itam dem fekk ko Abdullahi ibnu Mas'ud ki ñuy waxtaane woon bii passé moom itam fekki ko fa wa Bilal ibnu Abi Rabaha Bilal itam suñu mbokk moomu jóge woon Éthiopie moom itam fekk ko fa suma Omar ibnu al-Khattab Seydina Omar ibnu al-Khattab bi dem fekk leen fi arbahina rakiban min duhafa al muslimin ñu boole seen ñeen fukki nit yi nga xam ne ñooy ñu néewoon doole yi radiyallahu taala anhu ñoom ñëpp ñu dem fekki Mus'ab ibnu Umayr ca Madina wa yataxarrabu ahlul madina wusula rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bahdama mahada Mus'ab ibnu Umayr unasaha wa ahlaha bal jibalaha wa wadiyaha bi qur'anin wa hikmatin wa hadihi hatta isa wasala nabiyu sallallahu alayhi wasallam kharajat ilayhi almadinatu bi kulliha wa kiyaliha wa yahtifu aljam'u tala albadru alayna min saniyati wada wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa ayuha almabhus fina jita bil amri almutah jita sharafta almadina marhaban ya xayra daa nee na ci loolu la Mus'ab sax nag ba waa Madina nag xam ne léegi l'islam am na fi doole ñu nag bëgg nag yonent bi fekk si leen ñu di ko waajal saa buñ xëyee rek di ko teeru comme niñ ko gisee ci film yi gannaaw boo xamee nag Mus'ab ibnu Umayr mii préparé na terrain bi defar nit ñi defar ba ne mën ne sax montagne yaag xur yaag yëpp mu defar ko ndax alxuraanam yi muy jàng ak xikma yi muy wax
ak njubam gi nekk ci moom. nee na noonu lañ def ba yonent bi génn nag jëm si Madina ba mu ne tëll ba ñu gis ko ñoom ñëpp ñu génn nag mbooloo mépp àndandoo woy woy wu si woo ngeen di dégg te mooy taala al badru alayna weer wa fekk na jëm si ci ñun min saniyaati wadaa jóge ca montagne ya xur ya jëm si ci ñun wajaba sukru alayna kon ñun ñëpp war nañoo sant ñun waa Medina kon santangoog ku ñu defal xiiwal ngay sant maa daa lillahi daa feek aji wootee ngi wootee rek suñ sant googu war naa wax ayyuhal mabhuusu fiina yow yonent bi nga xam ne yow lañu yónni ci ñun jiita bi amril mutaa indi nga mbir moo xam ne ñëpp ko war a topp ndax ak jubam jiita sharaftal madina bi nga ñëwee la dëkk bii ñu doon wax Yasrib muy Madina teral nga ko yaa marhaban yaa xayra daa ñoo ngi lay sargal yow mi nga xam ne yaay gën ji aji woote jëm ci yàlla loolu la waa Madina doon teere yonent bi gannaaw boo xamee ne suñu waa ji ñuy nettali tey moo ko préparé terrain bi moo waar gaaya jàngal leen alxuraan ba ñu ñëpp ñu dugg ci lislaam avant yonent bi ñëw ba bu yonent bi ñëw àdduna bépp gën di ko teeru loolu itam ci ay ndamam la ak ay xéwalam mu ne wayaati xaswatu badri fi sanati saniyati min alhijra wa kama stafaahu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mushaban li yakuna awwala shay'in lil islam bil madinati munawwara yastafihi li yakuna hamila liwaihi fi qaswati allati tahaqqaqa fihi nasru lil muminin ak nasrul mubin kon nee na ni ko yonent bi tànne woon mu nekk ki njëkk nekk représentant l'islam ca Medina noonu la ko tànne itam mu yor drapeau bi dañuy xeex bi njëkk ci l'islam te mooy Badar te ci la amee itam ndam moom l'islam ndam lu bir mu ne wa yahuudu qurayshin wa qad sammat ala sa'ri qatlaaha fi badri wa yalqa fariqayni fi uhud wa yadfahu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam liwaa ila mushab ibnu humayr allazi yuqatilu bi shajaatin muqattaatin nazir wa yahabbu riihu nasri lawla isyaanu rummaati allazina tarakuu mawqi'ahum zannan minhum bintihaai alqitaali wa tasarruan ila alghanaim wa taduuru daairatu ala almuslimin wa yankasifu nnaas ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kullun yuxaawilu an yanjuwa bi nafsihi wala yubaali ala cheyin wa tasiru isaatu maqtali nabiyi sallallahu alayhi wa sallam bayna sufufi lmuslimin mimma yasidu karba wala halaa fi nufus nee na ci noonu lañu sax ba nga xam ne xeexu Badar am na mu jóg yonent bi jox ko drapeau bi moom Musab ibn Umayr te ci la lislaam amee ndam ba Xuraysin demee te gis nañ rey nañ ci ñu bëri ñu daal di def seen vengeance nag takku rek ci ne nañ dajewaat ak jullit yi fexe ba fayu suñu mbokk yi ñu rey loolu moo waral xale ba ca topp muy xale Uhud ba ñuy dem itam moom lañ joxaat drapeau bi mu yor ko moom Musab ibn Umayr di xeex bu rafet boo xam ne néew na ku mën a xeexe noonu mu ne dem nañ sax ba ngelawu gañe bi ñëw ci ñoom jullit yi di ñuy tàmbali bu fekkutoon ñi ñu fitloo gaa yi doon fitt buñ bàyyiwutoon seen place ca kaw montagne ba ndax dañoo mujj biñ gisee nit ñi di daw yëfari di daw julli topp lañu ne kon xeex ba jeex na yonent bi ne woon na ñu taxaw fii waaye ginnaaw xeex ba jeex na nañ dem ki leen jiite naa leen déedéet yonent bi nee na lu mën a xew bu leen fi jóg kon bu leen ko bàyyi ñu bañu ñoo dégg li ñu wax daal di dem bokk ci ñiy xëccoo butin ba maanaam yooyu fa gaa yi bàyyi ngànnaay yeeg jaam yeeg di ko xëccoo mais bañ ko defee loola tax na tur bu wëlbatiku nag ci seen kaw ñoom jullit yi yéefar ya fekk Xaalid ibn Walid tuubagut mu daal di wiiri comme ni ngeen ko gis ci film yi rek ñu féete leen ginnaaw nag yor ay fas dal ci seen kaw ñoom ñëpp ñu jiit seeni fit naaw ñu daw bàyyi yonent bi kenn gisatu ko kenn ku nekk ne siiw mu ca boppam waaye kenn talatul yonent bi ci biir loolu ñu ne rey nañ yonent bi sax ci biir affaire bi ñu gën a tawati nag ñoom ñëpp tiit seen xel tàggoog ñoom waaye wa yasbatu xawla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qalilun min as-sabiqin wa yuqatilu Mus'ab ibnu Umayr bi yadihi wa yarfahu liwaa'u rasulillahi sallam bi yadihi al-ukhra fa yaatihi ibnu Qamihata al-Laysi fa yadribuhu bi sayfihi ala yadihi allati tahmilu liwaa fa yaqta'uha wa yatalattafu Mus'ab ibnu Umayr liwaa bi yadihi al-ukhra qabla an yasquta ala al-ardi wa huwa yaqulu
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل ولم يكن آية قد نزل بعد ويحاول ويلايقه ابن خمعة الليثي فضربه بيده الأخرى فيقطعها فيتلطف مصحف الراية بعضديه ثم يخرسها في الأرض ويتلقى ضربة آخرة في صدره فينكفئ على وجهه وتخضب دماؤه رمال أحد وتنتهي المحركة ويتفقد رسول الله صلى الله عليه وسلم القتلى من أصحابه ويقف على مصعب بن عمير وهو منكفئ على وجهه نينا بني خيخ ci xeex Uhud nag te ñu jox ko drapeau bi saaba yi defee loolu ñu def ba tax ñu gañe leen nag léegi ñëpp dañoo daw kenn talatul yonent bi ba pare ñu ne yonent bi rey nañ ko ñëpp gën a tiitati nag ñi des ci kanamu yonent bi ñu néew ca booba kii ñuy waxtaanee ci la bokk ma ngay xeex bu baax di yëkkati kàddoom yor drapeau bi ko bi ko yonent bi jox mu yor ko ci loxoom di xeexe benn bi ci def benn waaye bu ñu wax Xamihata ibnu Lays moo ko séen rek ak ni mu yore drapeau beeg benn loxo mu ñëw cor loxo benn loxo bi drapeau bi bëgg a wadd rek mu daal di koy jàpp ak beneen bi dakk nga xam ne benn loxo la yor léegi yor ko waaye teewul mu nekk ca xeex ba di gën a góorgóorlu rek nee na moom ko defee gaa yëpp di daw moom Musab dafa wax ca kaw benn baat boo xam ne ci aaya alquran la bokk te boobu aaya di wàcce ko mu ne wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul maanaam gaa yi dégg na yonent bi rey nañ ko rek ñëpp daw mu ne waaye yéen yonent bi ab yonent rek la te am na ñu ko fi jiitu woon avant muy ñëw di yonent ngeen di daw kon loolu firi ne moom ku am fit la koo xam ne dawut wax na wax joo xam ne bi mu koy wax xamul ne lii alquran dina ko wax waaye wax na ko waaye ba alquran ja wàccee fa mu jaaroon la jaar ne wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqabihi falan yadurra allaha shay'a alquran wàcc wax li Musab wax te boobu waxagu ko ne yonent bi yonent rek buñ ko reyee rek ngeen daw di yuuxu bàyyi diine yàlla ci delluwaat ca la ngeen nekkoon ku dellu ca la ngeen nekkoon sa bopp rek nga koy def te loolu moom mii moo ko waxoon avant aaya ji wàcc mu ne kon mu continuer di xeex ba ñu dagg beneen loxo bi nga xam ne moom la dese woon waaye mu daal di fab drapeau bi bañ ni ko yonent bi jox mu bañ mu rot mu dugal ko ci ñaari mbaggam téye ko ñaari mbagg yi xam ne ñaari loxo yu dagg yi moom la téyee drapeau bi bañ mu rot góorlu nag ba sukk ak moom ci suuf fexe ba samp ko mu taxaw fa mu koy samp rek fa la ko ñetteelu dóor bi nag waa ji fekkaat ko fa bii yoon nag ci dënn la ko dóor ba mu ko dóori ci dënn daal dafa këpp ci suuf rek nee na deret ji roose mboolem luy beeñub Uhud bi mu ne xeex ba daal di jeex ñu rey ci jullit ñu bëri ndax erreur bi ñu def ci wàcc fañ leen waxoon loolu mën nañ see jàng ne jullit day war a dégg ndigal ndax yonent bi wax leen bu leen wàcc buñ ñu gañee ak buñ gañee bu leen jóg foofu yéen ñiy fit waaye bañ gañee rek wala ñu nuru ñuy gën a rek ñu daal di bàyyi lañ leen digaloon moo tax ngañe bi ñëw yàlla yedd leen ca yee leen pour xam ne ndigal moom bul dara tax nga bàyyi kon loolu murit war naa dégg loolu ci saaba yi nga xam ne ñoom la suñ boo xam ne ñooy seen bàyyi nee bi xeex bi jeexee nag yonent bi di wër ñan ñoo faatu ci biir xeex bi ci ay gaayam nee na mu ñëw ndeysaan fekk Seydina Musab ibn Umayr këpp ci suuf ñaari loxo yëpp dagg ndeysaan waaye góorgóorlu na ba samp drapeau bi ko yonent bi joxe avant muy faatu nee na bi ko yonent bi tiimee daa jàng aaya gi minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantasiru wa ma baddalu tabdila alxuraan ne am na ci gaa yi ñoo xam lañ jigéen woon ak yàlla ak yonentam def nañ ko ba mu jeex am na ci ñu faatu lu wuute ko de waaye juguñu ci lañ waxoon am na ñu faatoo gut waaye ña ngay xaar waaye duñ soppi mukk lañ waxoon ak yàlla kon moom mii ca gaa yooyu la boobu yonent bi mu waxee loolu ba xam ne inna rasulallah bi mu waxee loolu ba pare daa wëlbati ko jàkkaarloo mboolem néew yooyu faatu ak Musab mii mu ne inna rasulallahi yashhadu alaykum annakum shuhadaa'u inda allahi yawma alqiyama summa aqbala ala annaasi fa qaal ya ayyuha annaas utuuhum fa suruuhum wa sallimu alayhim
fa wallazi nafsi bi yadihi laa yusallimu alayhim ahadun ila yawm alqiyama illa rudduhu alayhi salaam. waa ju baax ji ak ñi mu àndaloon ñu rey leen rey nii yonent bi mu leen dencee ba pare da leen ne yéen maa ngi leen di seeral ne yéen ay shahid ngeen te suñu borom bu yawmal qiyaama man maa leen di seeral ne yéen nit ñi dee leen ñëw fii ci gaay yi di leen siyaare si buñ fi jógee dee leen siyaare te di leen nuyu maa ngi giñ ci yàlla ne mi yor sama bakkan kenn du leen nuyu fii ba yawmal qiyaama laa wax nag kenn du leen nuyu du dul fay nañ la fii ñu nekk seen i biir wàll kon ñu gis ne loolu siyaare nit ku baax liggéey ci yoonu yàlla war nañ ko def te la mu wax rek ña nga fa du leen waay wax xëy na du ngeen déggante wala doo leen gis waaye ñoom dañ lay fay te ba yawmal qiyaama la wax wa tamdil ayaamu wa yaxki lana xabab ibnu xarata radiallahu anhu fa yaqulu haajarna maha rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nabqi wajha allahi azza wa jalla fa waqaha ajru ala allahi fa minna man mata walam yakul min ajrihi shay wa minna man aynaat lahu samaratuhu fa yaxdabuha wa inna musab ibnu umayr mata walam yatruk illa sawban kaanu isa qattu rasahu xarajat rijlahu wa isa qattu rijlahu xaraja rasahu fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qattu rasahu waj'alu ala rijlayhi isdira isqira nee na biñ jógee ci lii la Xabaab ibnu Arata doon nettali mu ne ñun de gàdday nañ ànd ak yonent bi ci yoonu yàlla di xeex ci yoonu yàlla biñ ko defee yàlla gàddul nañu ab yool ñun ñëpp xamal nañ ne dinañu fay waaye maa ngi leen di xamal ne am na ñoo xam ne day la leen yàlla fay amul dara luñ ci laal ci àdduna lépp lañ yóbbaale waaye am na ñoo xam ne nag yàgg nañ fi ba xiiwal yi bëri bañ teg ci seen loxo waaye maa ngi waat ne ku ñu wax Musab ibnu Umayr àdduna dara la ci amatul lu dul mel mbubb mbubb mooma ba mu faatoo bañ koy sàng bu ñu sàngee bopp bi tànk yi feeñ ndax jotu buñ sàngee tànk yi bopp bi feeñ yonent bi moo ne sàng leen bopp bi te fab ñax mu ñuy wax isqida ay fleur la yu rax yu daan sax foofu mu ne li ci des ngeen dagg ñax mu ñuy wax isqida ngeen sànge ko tànk yi nga xam ne bopp bi lañu sàngee kii bi ndax amutoon dara ci àdduna bañ koy sàng yonent bi ne sàng leen ko mbub mi ci bopp bi te li ci des ngeen muur ci ay ñax ñu robe ko assalaamu alayka ya xaamila liwaa'i rasul sallallahu alayhi wa sallam assalaamu alayka ya Mus'ab ibnu Umayr wa salaamu alaykum wa rahmatullahi